boobu ba léegi dañuy wax seen petit gallé ñu dem xool ki nga xam ne moom moo jël ndam li wala représenter la Gambie ci seen petit gallé. waaw. Voilà, Gambi mi ngi noonu donc voilà Fatou je suis désolée Fatou c'est la petite sœur de kii Fafa ñoom Fafa seen petite sœur la donc boo xoolee vraiment vote yi daf ko raw daf ko raw moo ngi noonu quoi ñaari xale yëpp mun way Gambi donc voilà c'est Awa qui va venir Fatou I'm really sorry. Yep. Alors ñu dem seeti ki nga xam ne moom moo ñuy représenté Kaolack. mbëggeel gu jóge si man di ñëw si yéen moo dàq xiif lekk mbaa mar naan moo dàq xiif lekk mbaa mar naan àndandoo gënuma leen daal xaritoo waxi nopp. Alors Mamadou mooy ki nga xam ni moom mooy représenté fi nga xam ni moom moo di Kaolack. waaw Mamadou moom moo représenté Kaolack donc moom moo raw ci point yi de très loin. Donc Abdou je suis désolé. je suis désolé. loolu mujj naa metti ci yow ah. dafa metti parce que xale yi xam nga ñoom ñëpp sama ay doom lañu su ma sañoon ñëppay ñëw te seen petit gallé chaque année mu màgg mën na am que dinañ dem ji bi nga xam ne ni que ne kër gi dina mën a jël 30 xale bu boobaa day yóbbu day gën a neex rek day gën a neex incha allah maa ngi nekk donc président de jury bi ñu koy wax Baba Amdi Baba maa ngi lay nuyu waaw boobu maa ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan di nuyu Sénégal yëpp ak. ku la dégg xam ne da nga fanaan studio quoi. waaw boo fanaanee studio baat bi day mel ni bëri ko quoi. alors ñu ngi doon xool ñi nga xam ne ñoom ngeen retenir alors ñu daal di dem fi nga xam ne moom moo di Kédougou dem xool ki ñuy retenir foofu ca Kédougou. man laa bëgg man laa gis. man rek du keneen di fal ma lu ne wan ma lu ne yóbbu ma fu ne. daañu am ñaari jaara benn jaara bu dëkk Diourbel ak benn jaara boo xam ne mu ngi dëkk Kédougou alors Baba c'était difficile. très très difficile hein, parce que vote yi ak vote yi day jékki-jékki di yéeg di wàcc ba à la dernière minute. Donc da ngay obligé yow sa bopp da ngay jaxasoo. Mais en même temps aussi tu es obligé. De voir ñoom ni ñuy woyee ak seen présence scénique et toutes ces choses dafay day compter pour ñu mën la retenir donc du vote yi rek vote yi la présence scénique bi voix bi li nga xam ne moom nga mëne et je disais ça Ngoné bi boo koy xool ren booy yi kenn ku nekk da ngay gis koo xam dafay ñëw ak beneen timbre ku bokkul ak sax beneen waykat boo musul dégg Sénégal donc et ça c'est très très bien et donc et ça c'est des choses qui te poussent à retenir cette personne ou à laisser l'autre partir. ñu dem xool Louga te ñëwaat Louga. ndaanaan bu deewee jëf ja du ni ndax nettali la. lii lu mu doon nii Ngoné. mi ngi noonu de. Zakaria moom vraiment dafa raw. moom waa dafa raw si vote bi dafa raw si jury bi aussi. Je sais que Khady elle chante très très bien parce que man maa demoon Louga pour def présélection bi. C'est une fille que j'avais retenue parce que timbre voix am daf ma neexoon. Mais Zakaria aussi dafa mun way. Donc Khady yoon yemul ci benn donc on a retenu Zakaria. ndax vote yi ak votu jury bi aussi. Baba. waaw mooy li ma doon wax léegi tout à l'heure gis naa nga seetaan ko sax yow sa bopp tu étais da nga tikkee tuuti donc xale yi parfois dañuy way da ngay parfois ma ne Ngoné waa mais kii comme mag bi way et donc vote yi la et ak jury bi donc on a retenu Zakaria pour Louga. ñu dem Matam. jere susa hay
hay goto neddu ko bandum. Vous avez retenu Aïssata pour pour Matam ah. waaw pour Matam Aïssatou pour Matam. ku mu doon jonganteel à Matam. moom mi ngi doon jongante ak Xarjata. Xarjata. donc c'est vrai que Xarjata booy xool ci nombre de vote bi moo ko ëppale. mais jury bi moom moo préféré Aïssatou. si jëm boppam. ok donc loolu moom moo tax après Aïssatou daf ko raw si ay points quoi. ok donc Xarjata c'est qui et apparemment c'est des cousines hein. Et je en pense en plus donc c'est la famille voilà. C'est la famille même kër gi la. Nous allons à Mbour. xaw ma kii lu mu defoon ka jaayoon mbaam ma ne nopp ba du dem. mais yéen a toll yéen ak moom yéen a tolloo problème yéen dugg ngeen ni rubba de. mais dafa compliqué te xam naa day gën di compliqué. et mais xam naa ne am na ñoo xam ne sax déggagoo leen yow sa bopp boo ko déggee. da ngay jaaxle. par rapport ak Mbour bi. il faut quand même ñu expliquer moom mooy beneen deuxième surprise bi. ok parce que je pense que diggante Ibrahima ak Mbëgge moom moo doon diggante bi gën a metti bu nu taxale. parce que kenn rawul sa morom dara. ok c'est-à-dire que si nombre vote bi. si nombre votu jury bi. donc on s'est dit xool pendant plus de 2 semaines finalement on a décidé d'amener Mbëgge. Et Ibrahima. Okay. Parce que tout simplement Mbour aussi il y a beaucoup d'enfants yoo xam ne dañu fay jógee pour kii ba pare Mbëgge apparemment c'est moo doon jongante daaw ak Mame Diarra. dem na ba final ci sélection bi on a préféré prendre Mame Diarra et la laisser. Et donc ren donc je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé ba xam naa ne elle s'est démerdée ba gars yi votel ko. ak keneen ki ba pare elle a une superbe voix. Ouais, voilà elle a une donc superbe voix. elle va venir. Alors la candidate ou le candidat de la Mauritanie qu'on va voir en Mauritanie c'est maintenant. تمشي للشيخ وكأنه يعرف بلو وبلوت لا ينبخ الله الله يا بلوت وطالب من عند الله وطالب من عند Oh, c'est magnifique. C'est magnifique ba pare dama bëgg ñu def très attention ci Mauritanie. parce que boo xoolee nombre de votes Mauritanie Sénégal boo boolee seen points yëpp amuñu ko parce que cette fille là boo xoolee elle a eu 2417 voix. Ok. Et c'est dommage pour Maguette. Maguette c'est la fille de Ousmane Gangué. Ok. Elle a eu 114 en vote et voilà donc membre du jury bi préféré nañu Khoudia. Bon je pense que ne aussi làkk naar bi daf ci xaw a kii parce que aussi on cherche la diversité. xam nga donc je sais que ne Maguette elle chante super bien parce que man maa tamit defi woon audition bi aussi elle chante bien xam nga mais voilà les résultats sont là ça saute à l'œil donc damay wax sénégalais yi bu yeboo ngeen pare parce que Mauritanie. seen vote yi ma gis ça va être très très dense. Alors nous allons à Saint-Louis du Sénégal Ndar Géej. gaale weyo beyo suuso waalo boowal suuso waalo boowal. kooku moom mooy candidat bi nga xam ne moom moo gagné foofu ci Saint-Louis mooy représenté Saint-Louis. waaw kooku kii mooy Baye donc boo ko déggee moom tam fu muy waaye da nga naan waaw. fu nekk la koy teg. foofu waaw way yu suuf yooyu xam nga dafa metti gars yi dañu foog ne way ci kaw la mais yii ci suuf moo gën metti. dëgg la moo gën a metti et là vraiment il a un excellent niveau. Alors le candidat ou la candidate de Tambacounda. Comme une vraie grande cantatrice mondaine. C'est extraordinaire. Man moom elle me séduit cette fille là. C'est bien et puis ça me fait plaisir parce que ça donne une autre coloration. Voilà et qui c'est bien parce que Sénégal du wolof rek quoi. dëgg la du wolof rek dëgg la alors ñu dem seeti ki nga xam ne moom moo mujj alors moom moo dëkk Thiès.
sol palman baaxatum tey la sambe ne nga jigi joona virgule bi mu def. waaw. day na waar de seen petit gàlle ren moom. ça chaud. nee naa Baba Amdi moom vraiment sa place bi moom ñeewuma la ci dara. waaw président de jury nar na compliqué pour yow. waaw c'est sûr mais bon dañuy jéem a xool rek parce que ci ñi ma gis nii xam naa vote yi rek lu ci bëri moo leen di gën a mun a di leen ci génne. il faut que seen ay nit di leen di voter. tout à fait parce que vraiment boo dégloo kenn ku nekk da nga am sa benn timbre boo xam ne c'est quand même spécial. ça il faut le dire et le reconnaître. parce que waykat dinay bëri mais pour nga gis ko am benn li américain yi naan unique voice. xam nga c'est pas facile. donc et booy da nga leen di dégg kii day am grain à son âge. kii di waye fii kii di waye fële donc vote yi ñoo leen di mën di dimbali. et je sais que ça va être très chaud pour nous mais pour ñoom aussi ça va être très très chaud. En tout cas merci beaucoup d'être passé sur le plateau Ngoné kañ lay commencer exactement. mi ngi commencer le 17. donc comme j'ai dit tout à l'heure avec les 2 premiers primes fii lay amee il faut savoir que premier prime bi duñu éliminer benn xale. ñoom ñëpp dañuy prime de présentation wane sa bopp. deuxième prime bi on va commencer à éliminer on élimine 3 personnes. Troisième prime bi on élimine 3 personnes. Après on va faire 2 jusqu'à il faut savoir que on s'arrête à la demi-finale. Comme d'habitude la finale c'est le 25 décembre au CICES nan ka daan defee rek petit bal waaw. Inch'Allah rabbi. Inch'Allah. Merci beaucoup et puis félicitations d'avoir fait encore le tour du Sénégal avoir un projet similaire. Le budget pour faire le tour du Sénégal c'est un budget fou. Parce que man damay def production. xam nga si dara dem ba Mauritanie ak Gambie. coono gi rek dëkk hôtel lekk naan def oto def essence yor sa équipe di filmer war a communiquer ak nit ñi ñu ñëw ci casting bi. Je sais combien ça coûte c'est vraiment fou félicitations. Et bon courage. merci Boubacar man je tenais particulièrement à remercier tous les gens qui ont participé à la présélection parce que il faut dire que ne aussi dañu am ay loxo yoo xam ne ni que dañu nekk ci région yi nekk ci dëkk yi. ñoo xam ne ni que ne dañ ciy jàpp ay DJ yu nekk ci région yoo xam ne ni que ne duñ leen jox dara. dañu dévoué bëgg seen petit gàlle di organiser da ngay ñëw da ngay waaru man par exemple bi ma demee ci yenn dëkk yi dama waaru bi ma demee Mauritanie dama ŋaang. c'est-à-dire que man star laa woon. maa ngi ma woo Ibou ne ko teg maa defaral album book ñu distribuer ko Mauritanie. ndeysaan. Donc c'est ça fait plaisir. Parce que man je pense que ne un projet comme ça. moom mooy mën a participer pour raffermir les liens entre les pays. Parce que année prochaine on veut rajouter le Mali. beneen noonu la ñuy def ndànk-ndànk ba nga xam ne ne que ne affaire yi dafay gën a ubbeeku. donc parce que xale yëpp benn la ci xale rek ngay gis que ne doo gis kii la jóge. Donc je pense que ne il faut profiter de ces occasions-là pour faire la promotion de nos pays. Jërëjëf Boubacar Diallo, je tiens à dire que aussi il y aura une surprise ci présentation Petit Gallé bi. Inch'Allah. Il y aura une surprise daal. Inch'Allah. Okay. En tout cas Baba Amdi, merci beaucoup. Ngoné Ndour, merci beaucoup. Et puis nous avons encore partagé des moments très forts pour vous dire qui seront les candidats pour cette Petit Gallé. Salut à toutes et à tous. Ciao, rendez-vous très prochainement. Bye.